أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq yi ci nuyu bi Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naa li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal islaam rawatina maamam ju baax ji suñu borom def jox ko kattan lu ba mu def ci lu kawee njortam ak mbooleem rakam yu baax yi di nuyu mbooleem jullit yëpp di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu jóge muy weeru màggal gi ak weeru tedd wi di weeru gàmm gi nga xam ne day mel ne rek sëñ bi yàllaa ko lëkkalee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daanaka lañ naan kii alxamis la kii àjjuma ñu ci ndokkeel jullit yëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba njàgg koo fekke mu mel ne rek boo gisee jotaay bu mel nii da ngay xam ne kuréelu liggéeyal gu tedd ki nga xam ne baaxoo na koo amal ci ay yëngu-yëngoo muy dañ naan rabiiyaat di dundal weeru gàmm gi ni ko sëriñ bi waxee ne suñu borom moo ma woo mu ngi muy dundal weeram wépp muy weeru gàmm gi nga xam ne da ko daan def wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan xaadali fawqal muna fi hamsashi xam ne daana ko dundal lu yàgg daanaka njëkk woote bi sax gàmm googu moo tax kuréel gi ginnaaw bi mu noppee ci 4 safar gi ak yenn yëngu-yëngoo mi mu gis ne gàmm gi kon ngir roy ci sëñ bi dañ ko war a dundal ndax ku ne xam ne ne gàmmu njaareem ñëpp ko yëgoon loolu nag ñu baaxoo koo àndal ak waa Muxaddamatul Xidma rawatina sëñ Jiidu Buso mi nga xam ne moom ci communication bi bokk na ci ñi ngi ko daan baaxoo àndal kon kuréel gi ñi ngi leen ci sant bu baax ci loolu di ñaan ñu yàgg koo fekke am na ay tomb yu bari nag yoo xam ne daanañ ko baaxoo waxtaane ak waxtaanu mag woowu tey jii nag ñu indil leen waxtaan woo xam ne ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm muy bayit woowu raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk ko ci sama borom la wax ngir ma nekk ki koy liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu nekk jaamu bu yàlla bu ko nangu bayit woowu nag lañ bëgg a jàngat rawatina ñaari baat yooyu ci nekk muy turu sëriñ bi muy abdullahi wa xadimu rasulihi te wax na ko fu ne tuddee nga ma yow yàlla sama ma nekk sab jaam ak kuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fas yéene ànd ak nag borom xam-xam bu mag di Serigne Cheikhouna Ndiaye Jalal bokk ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki di koo xam ne fii da jànge ginnaaw mu dem Mauritanie ginnaaw bi mu am ay lijaasa di wéyal am njàngam ba tey ci université yu mag yi di jàngalekat tam di gëstukat rawatina nag xam-xamam gën a màcc ci wàllu làkku arab ak wàllu diine ak yu ni demee kon moom lañuy fas yéene àndal tey ngir bañ a guddal rek ndax xëy na li ñuy jox ci ay simili bariwut dama koy jox mu nuyoo rek ginnaaw bi ñu soog a wéyal jotaay bi suñu seex naa kon bisimilah. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin thumma ma baad mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba ci jiital ci nuyób beeg ziar bi Mawlana al Xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñ borom defal ko gudd fan ak wér gi yaram ba naal yi mu bëgg a àggale yëpp mu àggale ko ci ñoo ànd koog moom na mu gën a matee di ziar bu baax baax kuréel liggéeyal ko tedd ki nga xam ni ñooy taxawal jotaay bi mu nekk benn jotaay ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci keppaaru sëriñ bi di la sant bu baax baax sëñ Abdoul Ahad ci ubbi gu am solo gi waaye tamit di sant bu baax sëñ Abdoul Qadir mi nga xam ne mooy coordonné mbir mi lu jëm ci wàllum communication di sant bu baax baax nit ñi topp ñëpp bismillah jërëjëf suñu Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu di santaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ak mbokk yi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom ci yaatal gi mu mel ne bayit wi lañ war a jàngat muy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi wana ma lay jox rek nga xëy na firil ñu bayit wi ci maanaa bi xëy na waaye nag ginnaaw bi nag nga faram fàcce ko ba mu gën a leer lan mooy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi ak jërëjëf ci laaj bu am solo boobu bayit la woo xam ne dafa làmboo ay mbóot yu bëree bëri li ko waral mooy bayit ba mu jeex daanaka tafin la boo ci jël rek mënu nga ci def mawdoo maanaam tafin la bu ñu ci jël rek ci misaal bu ñu jëloon raama rasulullah ñu jël rawmu ñu jël rasulullah
loolu rek daanaka bu ci nekk boo ko beroon moo doon boppam la. waaye tamit buñ jëlee xidma gi nekk ci biir kaw ni xadimahu xidma ci muridiya loolu rek mën na moo doon bopp waaye abdullah maqaama ubudiya loolu rek bu ci nekk kon bi ñu doon tasbiir yi bu ci nekk comme moo doon boppam la. waaye nag maa la yudraku kullu laa yutraku jullu maanaam lépp loo xam ne maanaam bu lépp mënta mat tamit maanaam li ci xaj bi incha allah ñu indi ko. kon bayit bi bu ñu ko doon firi ci firi bu tënku dañ naan raama rasulullahi min ilaahi maanaam yonente yàlla bu tedd bi moo sàkku ci sama borom raama sàkku na rasulullah yonente yàlla min ilaahi ci sama borom lan la sàkku kaw nii xadimahu man sëriñ bi ma nekk liggéeykatam moom yonente bi salaam ndax damay yem ci nekk liggéeykatu yonente salaam mooy déedéet wa abdallah waaye nekk jaamu suñu borom kon mu nekk ñaar yoo xam ne boo ci jël rek matoon na émission ci maqaamul ubudiyya ak li nga xam ne mooy xadima ci bayit bi tamit daanaka nekkul gan ci mbindum sëriñ bi daanaka bu ñuy xool ci am mbindam dana am ay bayit yoo xam ne dana nuroog moom daanaka bu ñuy fàttalu ko rek ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasru mu'miniin dañ ci gis ala lasi talaba kawni al xadim ala lasi talaba kawni al xadim bi mu jël ci nabi salaam ne ala lasi talaba kawni al xadim yàlla nekk ci ki nga xam ne moo sàkku ma nekk ab liggéeykatam kawni al xadim lahu doole indi julli gi nag muy salaama dil bariyatil xadim kon mu nekk loo xam ne bu ñuy dugg ci mbindum sëriñ bi dañ ciy gis ci ay béréb yoo xam ne day feddale ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sàkku nekk liggéeykatu sëriñ bi nekk liggéeykatam foofu tamit am na benn taxawaay bu ñu fa war a taxaw loolu day wane ne du caaga ni nit ki mooy bëgg nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nit ki mooy bëgg a liggéeyal yonent bi rek liggéeyal ko ndax liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk maqaam mu kawe kawe moo xam ne ngir nit bokk ca faaw suñ borom moo koy tànnal boppam faaw suñ borom moo koy tànnal boppam bu fekkee yonent bi comme neex dugal ko ci comme neex génnee ko ci kon baa yonent bi day ñëw rek ne sëriñ bi dugal naa la ci waaye pouvoir bi sori gi mu sori moo tax yonent bi dafa ñëw dagaan ci suñ borom ne ko dama bëgg kii nga def ko mu nekk suñu liggéey moo ko tànnal boppam waaw foofu li ñu ciy dégg waa tamit mooy ñu bëree bëri xëy na ñoom ñooy sàkku nekk liggéeyu yonent bi salaam waaye sëriñ bi bëgg gi mu bëgg nekk liggéeyu yonent salaam yonent bi bëgg gi mu nekk sëriñ bi nekk liggéey katam da ko raw waaw moo tax daanaka bëgg laa ko gën a moo gën waaw moo tax tamit mu nekk loo xam ne waaw te tamit am na yeneen bayit yoo xam ne tamit waaw dana ko nuru waaye liñ ci seetluwaat ba tey mooy sëriñ bi dafa bokk ci ay dàkkantalam mooy al abdul xadim maanaam balaa indi xidma gi lu ci bare bari day indi ubudiyya gi ci loolu tamit daanaka ci bayit yu bare bari waaw day jiital li nga xam ne mooy ubudiyya indi li nga xam ne mooy xidma waaye xanaa kon daanaka mën nañoo laaj kon mu wax na fu bari sa moyte nii xat an bi abdikal xadim ak yooyu yëpp nga xam ne suñu borom ko kii kon abdu ak alxadim bi mu jógee ci tukki bi abdullahi wa xadimu rasulihi rasul kon lan mooy alxubudiyya abdu mooy lan daal nangu suñu borom nekkub jaamam loolu mooy lan ak ban maqaama la am ok jërëjëf loolu tamit laaj bu am solo la ndax ubudiyya dafa nekk maqaama boo xam ne mu am solo la ba jaami suñ borom yi nga xam ne suñ borom da leen a gën a fonk su leen di woo ci anam googu la leen di wooye ñu fàttali ko ci benn xew-xew lu mel ni al isra wal mi'raj bi koy suñu borom di nettali ci yonent bi alayhi salaam yonent bi am na ay tur yu bëree bëri suñu borom tamit wooye na ko ci alxuraan ñeenti yoon Muhammad waaye bi ñëwee ci xew-xew bu am solo bi nga xam ne julli ci la wàcc ba mu koy woo lan la wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawla li nuriyahu min ayatina kon dañuy seetlu ni ubudiyya dafa nekk maqaama bu màgg a màgg moo xam ne jaam yi suñ borom gën a fonk daanaka bu leen di tàgg neex ma la xam ci yooyu fa mu jaaroon ñoom na bari laaxa fan bu tamit innahu kaana abdan shakura ci aaya boobu foofu la waskur abdana kon foofu dañuy gis ni ubudiyya daf nekk benn maqaama boo xam ne duñ ko tuddee maqaama sax yam ci waaye dañ naan mooy aslu kulli shay nit ki balaa mën a am benn martaba ci nguurug suñ borom bi faw day nekk abdullah
ubudiyya gi nga xam ne moo sax ci moom ci digganteem ak boromam ubudiyya googu bu ko matalul ba mat sëkk nguur suñ borom ak lu muy réy réy daanaka du ci mën a am benn maqaama léegi nag ubudiyya day séddlu ko ci ay xaaj waaye bu ñu ko doon tënk mu ñu ko tënk ci ñaar ubudiyya gi nga xam ne dafa aju ci ixtiyaar ak ubudiyya gi nga xam ne dafa aju ci ijbaar mooy nga tànn suñ borom nga nekk jaamu suñ borom mu neex la bala suñ borom digle nga nekk ca ak nekk jaamu suñu borom neexu la waaye nag da nga ko nekk ijbaar yel maanaam dañ ko par force comme xeeti yëf réew yi demee waaye sëriñ bi dañuy gis ni yemul ci nekk jaamu suñu borom def ko waaye dafa wëlbatiku mbooleem nekk jaamu suñu borom la muy aajo mu nekk ca ba àgg fa mu àgg ndax bu ñu fàttali kon bi ñuy ñëw ci àdduna leen moo ñu indiloon wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ubudiyya dugg foofu maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yut'imuun maanaam li ñu indiwoon ci àdduna mooy ubudiyya waaw moo tax yàlla binduñu daa am ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci àdduna li taxoon suñu borom bindu leen defuñ ci dara am ñoo xam ne dañ ci góorgóorlu tuuti am ñoo xam ne dañoo dem ba plafonné àgg fa àgg waaye gu mat nga xam ne dañoo bokk ci ñi suñu borom di kañoo wax naan ñii samay jaam lañ waaw muy mel ni nit ki am koo xam ne dafa bokk ci moom moo xam ne doomam la wala yu demee noonu am ay maqaama yoo xam ne maanaam day dem ba day sagu ci kii nekk gi nekk doomam diw sama doom la waaw suñu borom nag moom lam yelit wala mu yulat waaye ay jaam la am ci biir jaam yooyu nag day nit ki day toll ci ak baax toll ci nangul suñ borom foo xam ne day dem ba suñ borom di ko kañoo mooy dañ illaa ibaadaka minhumul muxlasin googu sa jaam yooyu ñooñu kon ci la sëñ ba waaw ci la bokk waaw ci ñooñu la bokk kon mooy abudee suñ ko comme nu ma ko doon waxee daa nekk xeetu thème bu gudd boo xam ne suñ liggéey ci côté tasawuf dañuy gis ni ma maqaam mu yëkkatu ko waaye comme que moom mooy aslu kulli shay dañuy gis ci mbindum sëriñ bi balaa indi xidma day jiital ubudiyya daanaka moom mooy nangoo nekkub jaamu bi yàlla lépp lu mu dogal mu neex la lépp lu mu defit yow nga gërëm ko comme ni mu ko comme ni mu ko def ba muy tukkit bañ ko sàkkoo ci moom dane suñ borom moo ma leen gën a xam te mu may gis ba mu dogal ci man rek baax na dañ ko wax naa ko jéem a la fexe noo waxee ak moom ki fi ñëw ku bees la boo waxee ak moom mën naa fexe ba nga delluwaat dool foofu tamit nangu na fa loolu lay nekk ci loolu lay feeña moo tax daanaka saa yoo ko gisee ci am mbindam rek moom daanaka day jiital li nga xam ne mooy ubudiyya waaye nag fii nii ci béy bi comme ni ñu ko waxee daanaka xidma tajalliyaat yi mu ci am moo tax daanaka dafa jiital xidma doona indal li nga xam ne kon daal bu ñu ko mënee tënk rek mooy daraja ji gën a kawe ci ab jaamu bi yàlla doon ko mooy nga nekk abdu yonente yu kawe yeeg yu màggee yëpp suñu borom ba mu leen tagg abdu la leen wax sëñ bi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sàkku ci yàlla mu ne sëñ bi nekk abdoom moom boo xam ne moom rek lay kii macha allah léegi ginnaaw bi waxee xaadim bu ne abdullahi xadimu rasul la ci kii kon lan mooy alxadim xaadim mooy lan ci saxaaba yi ak mooy lan ci gis-gisu sëñ bi moom jamil kon foofu day dugg ci xidma xidma nag buñ ko waxee lu yaatu la waaye xidmatu rasul ñu jël xidma askanalu ci yonent bi salaam aussi tamit loolu lu yaatu la te bi ñu xoolee njëkk sëriñ bi am na ci ñoo xam ne nekkoon nañ xuddaamu rasul maanaam nekkoon nañ ñoo xam ne dañuy liggéey lu yonent bi salaam ci ñu siiw loolu ci Anas ibnu Malik bokk ci ña ci gën a siiw moom sax day wax ni liggéeyal naa yonent bi salaam lu tolloog fukki at yoo xam ne musumaax uf baatu uf daanaka mën ko doon firee mbas wala jam wala baat waaw lu jublu mooy waxuma la di ma wax lu ma naqari wala di ma dóor waaye baat bu gën a woyof loolu sax musuma ko wax nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ashra sinin fa maa qaala lii uf xat waaw waxuma musuma wax ne mooy uf nga xam ne moom kon bokk na ci liggéeytu yonent bi salaam yi gën a siiw moom tamit bokk na ci li mu ko daan liggéeyalee mooy daan ko yóbbul ndox maanaam ñi nga xam ne ñoo yoroon ndox yu yonent bi salaam daan ko teewalal bokk na ci naka noonu tamit ñi nga xam ne tamit ñoo ko daan waajalal ngir muy jàpp bokk na ci waaye ay aajoom yu bare ci loxoom la daan jaar waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak yonent bi salaam waaye tamit bokk na ci ñi ci gën a siiw mooy Ibnu Mas'ud Abdullah Ibnu Mas'ud moom siiwoon na ci moo daan toppatoo socc yu yonent bi salaam waaye tamit wax nañu sax ay dàllam ak ay lu mel ne ay njegenaayam ak yu mel noonu moom tamit moo ko daan waajal Bilaal
moom it bokk na ci ñi gën a siiw ci liggéeykat yi yonent salaam waaw moom ci wàll bi mu ko daan liggéeyee daanaka nodd moo ci gën a fees Zayd ibn Thabit mu siiw mi moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal yonent salaam ci wàllam bind wax yi ci kutaabal wax yi maanaam bari nañ lool ci saxaaba yi waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyalee ci lu xaw a nuru li gën a fees ci liggéey sëriñ bi muy li jëm ci wàllam mbind wala ci wàllam tàgg ak yu demee noonu ku mel ni Xasan ibn Saabit ak ku mel ni Kaaba ci sëñ bi bind wax na ne kawe na leen waaw kon liggéey yonent saa salaam bari nañ waaye ñii bokk nañ ci ñii ci gën a fees kon dañuy gis ne yonent saa salaam mën nañ ko liggéeylee ci ay anam yu bari bari waaye dafa bokk ci liggéey yi ci gën a tedd liggéeyale ko ci xam-xam ak ci mbind ndax yonent saa salaam fépp fu mu àgg alxuraan ak tasaare lislaam moo ko fa àggale ndax mooy mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg sëriñ bi nag bi mu ñëwee liggéeyal yonent saa salaam yaatu na waaye moom bi mu ci tànnoon mooy liggéeyale ko ci ay xalimaam ak i daam mi daal di waqlaami li xidmati man waaw mooy dafa tànnoon liggéey yonent saa salaam ci ay xalimaam ak ay daam moo tax mu liggéeyal ko ci anam goo xam ne nit mosu koo liggéeyal bët mosu ko gis nopp mosu koo dégg lim bind tagg ko ci yonent saa salaam mosuñoo gis ku tagg yonent saa salaam boo ko xaw a jege waaye tamit yemut ci loolu tagg suñ borom ak kañ ko dafa mel ni sax dafa dem ba at mi da ko daan séddale ci ñaar xaaj waaw mel xaaj bi da ciy julli ci yonent saa salaam beneen xaaj bi ci des mu ko ciy tàgg ci salaatu sitta bi mata si sitta waaw mu nekk anam goo xam ne daanaka dem na ci ba fam ci àgg moom nit mos fa àgg boobu demee bay bind aras di jaay demee bay bind yonent saa salaam dégg kontaan ba mu egg ci wax ni ma liggéeyalee yonent saa salaam amul kenn koo xam ni sama liggéeyal ci yonent saa salaam fa mu toll yow sa liggéey toll na fa ginnaaw moo ko sàkk yonent bi ko sàkk boo tax loolu di ci am waa kon ci noonu ci la ñuy gis ni liggéey yonent saa salaam am na ay maratib waaye tamit am na ay anwaa yoo xam ne yu bari la waaye moom ba mu ñëwee dafa xool maratib yooyu bi nga xam ne moo ci gën a kawe gën caa tedd mu daat koy jël ngi muy li nga xam ne mooy xidma ci xidma buñ ko doon wax ci anam gu gàtt day séddale ko ci ñaar xaaj mooy liggéeyal suñu borom ak yonenteem waaye tamit liggéeyal jaami suñu borom yi ndax suñu borom dafa fonk jaama yi te dafa bëgg ku leen liggéeyal ci jaama yi sëriñ bi nag yëpp la boole woon sëriñ bi ñëwul nekk benn mu tasawuf boo xam ne dafa dem beru ci ruqam di tàgg suñu borom di ko kañ di waaw moom donc di julli ci yonent saa salaam nga xam ne loolu lépp day nekk benn njëriñ loo xam ne laa yataadda maa ngi ci moom ko salaam deful loolu da cee boole jaame suñu borom bi mu jël leen di leen defar di leen tarbiya di leen tarqee wan leen yoon wi ñu war a mën a àgge ca yàlla ak lu ñu war a mën a jëriñoo ci alxuraan macha allah def ay xasiida yu bari yoo xam ne day leeral aay yi mel ne alxuraan day mel ne pepp la xasiida yi nag da koo ñëw pepp boo ko soqee mën nga cee wàll am ci lu bari loolu daanaka noonu la ko defee ci xidma gi macha allah noonu la ko defee mu nga xam ne daanaka moom ni mu doxalee mbiram da nga naan benn anam gum ci jëloon rek day doy sëkk bu ñëwoon ni ci tagg suñ borom laay am ak ci tagg yonent saa salaam ak julli ci moom dañ naan li mu ci jot a def kenn def ko ci bu ñëwoon ni ci beneen wet gi laay féete muy ci wàllam tarbiya ak islaahul ibaada wal bilaat fexe ba jaam ñi mission bi taxoon ñu ñëw ñu matal ko dañ naan lim génne ci aw nit ak nim yar bañuy raw ay xutbooki awliya daanaka lim ci def kenn def ko ci waaye nag ba mu ñëwee boole ñëpp boole ñaar yi yëpp daanaka ci la jaaxal ñëpp mu nekk xidma boo xam ne daanaka musu ko gis te moo tax ma bu demee naan bu dee ci tagg yi mu ne ba fii ma defee jaawas su Kaaban wax xasaana bu dee ci xidma gi tamit mu ne raw naa Anas ñoom comme ni nga ko tudde kon daal day mel daa ñëw fekk borom xam-xam yeeg ahlu tasawuf daan jéem a jaar ci dara pour àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag mu di taalifi téere di jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam gis ko ci biir jullit yi daal koy xemmeem daan na ko yàlla kon maa ngi sàkku kee mu bokk ci ñi may liggéeyal xam nga kuy liggéey ci entreprise boo demee déposé ñu xool la jël la bokkut ak borom entreprise bi ci jëmum daan ne kee moom gis naa ne am na ay qualité nañ ma ko jëlal mu ñëw nag def ci lu am solo ci ni nga ko waxee léegi beneen laaj bi mooy
daa am ñu jàpp ne xëy na kii liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy gis wala boog da ngay nekk ak moom waaye est-ce que liggéeyal nekk xaadimu rasul laaj na espace ak temps maanaam ci jamono bi mu fi nekkee wala ca barab ba mu nekkee wala ndax nit mën na koo doon nii ni sëñ bi waxee lu leer ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem moom moo ko sàkkul boppam loolu loo leen di wax waaw loolu nag xam nga nit ku nekk daanaka léeg-léeg fa sa àlliwoo toll rek fa ngay waxee te dañuy wax ne daanaka xam-xam bu néew daanaka moo gën a mën a ray sax ci poson ndax daanaka ki xamul dara moom day jàpp ne xamul dara kooku day dem gëstu ji ba pare yu bare bari du ci dugal boppam ki nekk borom xam-xam tamit danga xam ne borom xam-xam la lu muy wax dana ko teg ci àddil la bil kitaab wa sunna ki xaw a doy waar nag mooy ki nekk ci diggante bi maanaam mag ñi dañ ko daan nuróole kuy dem ci wanag ci yóbbuwoon ndox mu doy daanaka du seetal boppam ba noppi tamit day gën a taqal boppam daanaka ñu mel ni ñoo xaw a bari ci jamono ji muy la borom waykat bu doon wax rek naan waman dara waqat dara bi an dara fa daaka daarin fas aluhuma dara wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari mooy waman dara waqat dara bi an dara ku xam ci xam ne xam na fa daaka daarin fas aluhuma dara kooku moo xam comme na nga ko laa ñam xam lam xam wa xayru daarin ku xamut wax wa xayru daari ci xamul ne xamut muy jaahil mu rakkab moo gën a bëri waaw ko moom daanaka fa daarihi fii daarihi yaa léeg rek moom am na ay anam yi mas naa moom maanaam ci lislaam yéen a saa salaam daanaka bu ñu xoolee bi mu woote ba mu fi jóge loolu lépp daanaka ñaar fukki at ak ñett la ci fukki at ak ñett fële ñëw fii am fi fukki at ca Medina ci diggante boobu mu liggéey bu am solo ak saxaaba yi waaye ba mu fi jógee ñu ko liggéeyalaat ci tasaara lislaam te mosuñoo gis yéen a saa salaam daanaka mosuñoo dund ak moom daanaka sax ñoo ëpp te yéen doon na leen junj ci aw nit woo xam ne day ñëw ci ginnaawam te duñ ko gis ak nañ koy bëggee ak yooyu ak ñoo xam ne sax xëy na junj na leen ca ak seguñ naka noonu bu ñu xoolee ci borom mazahibul arbaa ñoom liñ liggéey yéen wax sax ci tasaara am njàngalam ba aqtaar am gox yi continent yëpp daanaka foo ci dem am ci aw nit ñoo xam ne ñoo leen di topp comme ñun ñi ni ñuy toppee imam Malik am ñuy toppee imam Sax daanaka ñooñu ci gis ñoo xam ci liñ ko liggéeyal moom toon yëmu ci loolu am na ci ñoom ñoo xam ne liggéey na yoon saa salaam ba gis ko jëxëran ba wax ko ci seen i bind kon képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ngir nga liggéeyal yonente bi faaw nga gis ko da ngaa xamul lan may maanaa liggéeyal yonente bi ndax liggéey dafa am ci ñaar anam mën nga ko liggéey ci loo xam ne ay mbiri maddiyaat la comme ñenn ci saxaaba yi ni nga ko daan defalee muy jàpp yu demee noonu waaye mën nga koo liggéeyal ci turaas bi nga xam ne moom la fi bàyyi nga fexe ko àggale foo xam ne kenn àggaloo ko te ñi ñëw ci ginnaaw bi ba liggéey lu yonent salaam ci anam googu lañ jaare waaye nag sëñ bi yàlla da koo may ñaar yëpp yàlla da koo may mu liggéeyal ko ci wàllam xam-xam ci wàllam tagg ci wàllam kañ moo xam ne kenn liggéeyal ko waaye yàlla da koo may mu daan gisante yonent salaam jëfën ci njaareem gi nii war na ko si Masamba Kan ni macha allah waaw njaareem bi am na fi moom fukk fa juróom waaw ca dem na sax ba diggante bi ñoom ñaar daa mun na ngir waxoon na rasulun karimun baytana zara ahmad ñëw na waaw kon loolu ma daanaka léeg-léeg boo koy dégg sax day xaw a métti waaw ca daanaka sallam wax na ci xadis ni waaye képp koo xam ne gis nga ma ci ay nelaw da nga ma gis dëggantaan borom xam ne wóote ci firi bi gis dëggantaan moo lan ndax da koy gis ci àdduna wala sax bu alaaxira la koy gis wala waaye loolu daanaka fi muy kii rek fi ñu koy limité mooy ñàkk xam man a suñu borom wallaahi aaya bi ñu waxoon léegi subhaanallazi asra bi abdihi laylan mina masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawla yéen saa sam ba mu ràññaanee jigéen Makka dem Jérusalem génnee ci côté Palestine ba mu ñëwee yonente yëpp ñëw nañ fa mu jiite leen te boobu yonente yi faatu nañ bi loolu de exemple bu leer yàlla mi nga xam ne mooy jël yonente yooyu yëpp indi leen mu jiite leen fi yàlla moomu daa mënta jël yonente wallaay xatarlu yàlla yaatal la de xatlu yàlla yaatal waaw lay sa mustaxilan ndax mu nekkoon mustaxil daanaka du amee foofu dëgg la waaye nag day am loo xam ne daanaka tamit daa mat a bàyyi xel am na benn borom xam boo xam ne dafa gisoon ku weddi gis yéen wa salaam jëxëran mu ne weddi gi mu koy weddi mooy tegtale ni moom gisu ko waaw waaye day am loo xam ne léeg-léeg ña ci àgg ca Moscou ba gis ko daanaka duñ weddi dara ci luy demee noonu kon daal ci gàttal liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu fi jigee
sax ci lay gën a mën a nekkee jamono jam fii nekkee lan moo war a lool jamono jam fii nekkee wax yu lépp wàccagul kon dafa am ci genn anam googu mën a liggéeyee ginnaaw boo fi jógee nag alxuraan sax dajaleeguñ ko boo alxuraan dajaleeguñ ko ginnaaw boo jógee wax yi lépp wàcc na dajale na alxuraan dajal nañ sunna boo liggéeyee yonent sa salaam ci alxuraan liggéeyal nga ko boo ko liggéeyee ci sunna liggéeyal nga ko boo ko liggéeyal ci jihaad ak tasaare la liggéeyal tagg ko ba ñëpp xam mooy kan ñëpp xam loolu sa gën a def ci yàlla nag nee na way in tansurullaah yansurkum in tansurullaah yansurkum ngeen dimbalee yàlla dimbali leen yàlla nag soxlawul dimbal ngeen dimbalee yàlla mooy ci dimbale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci tasaare ab wooteem ak li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu te loolu mënoo koo def te xamoo dara jàpp sëñ moom lépp alxuraan la li muy def lépp ci alxuraan la ko teg tagg geeg yooyu yëpp mooy nga wekk ko nga sàbbaal ko te loolu lépp moom mooy xasida yeeg yi mu bind kon liggéeyal ko mën naa nekk kon xaadimu rasul wala xadimu rasul sax masha Allah wees xaadim sax dem ci xadim ci diggante boobu tamit voilà kon daal ci loolu xëy na buñ fi sañoon dénkaan rek mooy nit ñi nañuy xam ci ne dañuy jëlee xam-xam ndax ku fi yoroon xaalis rek bu doon koo dénk kenn da nga xool ku la wóor nga dénk ko kon tamit ki ngay jëlee sa mbiri diine ak loo xam ne sa diggante yàlla na nekk koo xam ne tamit ku la wóor waaye bul topp loo njëkk a gis rek jël rawatina ci internet bi nga xam ne léegi dafa tasaaroo ak ñu lu mat a bàyyi xel daal xam ci ñi ñuy jëlee ci ñun wax dëgg xëy na loolu ñeneen ñoo ci am jafe-jafe waaye ñun murid moom ñun amuñ problème boobu ñu moom lépp lu sëriñ bi wax mu wóor ñu sëriñ bi wax ñun gëm nañ ko ndax du waxantu moom te waxoon na ne samay bind ci samay araf moom la ma amin du ma ci dar léegi boo doon xëy na luñ loo xam ne waroon nañu koo laaj xëy na te laajuñ la ko ci boo doon tënk rek résumé thème bi ak bayit yi nuñ ko déggee ak Abdullahi Xadim Rasulihi moom mooy lan dëgg-dëgg bayit bi nag mu ngi mel ne mi ci fulku la nekk diwaan fulku boo fa demee da nga ko fa fekk ni nga ko waxee lëkkale na koog bayit yu bëree yoo xam ne yu mel ni la fekk na ci mbindam moo tax ni mu ci gënoon a bëgg rek mooy lan mooy Abdullahi ak lan mooy Xadimu Rasul masha Allah kon bayit bi moo nekkoon raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu Abdullahi yéen a salaam moo sàkk suñu borom ma nekk liggéey katam waaye tam nekk jaam suñu borom nga xam ne ñaari maqaam yëpp dajal na fa maqaama ubudiyya dajal na fa waaye tamit maqaama alxidma moom it dajal na fa li ci mat a bàyyiwaat xel tamit mooy ñu njëkk ñi ñoo daan sàkku nekk liggéey yonent salaam waaye moom yonente bi moo sàkku suñu borom ci suñu borom mu nekk ab liggéey katam ñu liggéeywaat ko tamit ne nekk liggéey kat yonent salaam c'est pas tout le monde maanaam nekk loo xam ne waa ñëpp koy waaye dafa nekk mbir mu sacré moo xam ne mbir nit nekk ko sax du caa yonent bi moo koy décider boppam waaye suñu borom subhanahu wa taala moo koy décider boppam moo tax yonent sax mu sàkk ko ci moom bu loolu jàllee tamit ñun ñu war cee jàngee ci ni nan la ñuy mën a def ñu nit ba liggéey yonent sax salaam ci yoonu sëriñ bi ci loolu tamit mooy ni mu demee mooy tënku ci lislaam tënku tamit ci njàngale si lislaam comme ñuy sëriñ bi yaree waaye tamit di fexe di tasaare lislaam suñ kam kàttan waaye tamit ne sëriñ bi daan liggéeyee ci bind xam nañ ne duñ ko mos a dab waaw duñ seen sax posiyonam waaye tamit ñu jëm ci góorgóorlu bu baax a baax ci sëriñ bi tamit nañ santé woon ci sàkku xam-xam rawatina murid yi ñu gën cee bàyyi xel ci xam ne liggéey sëriñ bi lépp ci xam-xam ci la tegu moo tax mu àgg fa mu àgg jamono ji nag ni ñuy sooxantelee xam-xam ak tamit ni ngi koy woyofalee ci bëtu murid yi ñoo xam ne loolu lépp pexee seetaane la rek moo waral daanaka mooy waral léeg-léeg comme xeeti wax ji ñu ci wax ñuy bëgg a lëndëmal ci la ñu mën a jaar woon makaay di laax yéena mu jëri mi santul murid dina ani taxallu mi dafa bokk ci pexee seetaane di soppi murid yi ngir ñu sori xam-xam ndax murid daanaka lim làmboo mu ñu boolee xam-xam daanaka day jéggi day wax waaw tax kon ci loolu ñu ngi ci soññaan yëpp gën a farwaat ci xam-xam bu baax a baax ay tamit gën a liggéeyal yonent bi ci ni ko sëriñ bi jàngale ci diggante ubudiyya ak xidma waaw ci lépp tamit mi ngi ci njàngalam sëriñ bi waaye tamit ni sëriñ bi yaroon ci anam googu ci lañ doon doxee ba mu ak si ñu gën ko waggar bu baax a baax xëy na di jéggaluwaat bu baax macha allah jërëjëf suñu Cheikh Ouna Ndiaye am na solo lool te leer mel na ne gën naa leer lool muy nekk jaamu bi yàlla ak nekk liggéeyal ko di yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla moo koy joxe te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkku ci moom ngir mu def ko moom la Cheikh Mountakha rek di wax naan sëñ bi mu jógee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dem ba ci moom ba mu xam ne kii kat mat na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal ko yàlla mu nekk ci seen diggante ñoom ñaar mu ne nag loolu neexuta lijjanti waaye foofu kon da seen diggante ñoom ñaar kon daal loolu kàddu yi am na solo lool soññee bu mu jibit am na solo muy ni sëñ bi fexee
jaamu yàlla liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi jaamu ko yàlla ni ko Cheikh Mountakha di waxee buñ demee nag ba ca loola ñu mën a nekk nag ñi sëñ bi di bàkkoo naan wala xaada ahbaban bihim uzhiru nuska danaa am ay soppe yoo xam ne ci ñoom laay wane jaamu yàlla gi yàlla nañu yàlla boole ci loolu waxtaan bi am na solo lool kon kuréel liggéeyal ku tedd gi moo leen doon indil bayit wi ngir ñu gën a xam lan mooy darajay sëñ bi googu nga xam ne àgg na ci muy nekk jaamu yàlla bu nangu ak jaamu yàlla am waaye nekk ki nga xam ne mooy sax di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàllaa ko sàkku yonent bi ko sàkku ci yàlla yàlla sàkk ko ci yàlla boole leen mu dem ba càgge mu nekk seen diggante ñoom ñaar kon ñu ngi leen jox dig daje incha allah ci yeneen jotaay yi ngir waajale ko gàmm gi ak dundal ko te yàlla nañ ci dajee ngërëmul Seexul Xaddim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu